nijaay taxawal foo jëm. lu si sa yoon fu ma jëm yow li ma warloo ak yow def naa ko de jox naa la dépense ci suba. xam naa ne jox nga ma dépense ba pare de courant bi laa lay wax jeex na. yow kër gi xanaa courant bi la ñuy añee yow vendredi bi dugaluma 10 000 francs. nijaay man taluma ay wax nag de tam nga heure booy génne xaalis rek di xuloo xaalis moom buñ la ko laajee rek nga indi histoire. man damaa amul lu ma génnee sax sa booxul ma la ndumbe yéen da ngeen maa bëgg a rey. je suis un vieux retraité yërëm leen ma s'il vous plaît man damaa war a saaga président sax wala premier ministre ndax ñu jël si ma tëj ma kaso ma noppalu. yow saagal président nga xool ndax dañ la tëjee noonu balaa ñu ngaa tëj dinañ la wulli ba nga nooy. salaamaaleykum ana waa kër gi. maaleykum salaam. yow chef de quartier doo def ndànk dangay dajji sama buntu kër gi. alaaji suluku baala la man suma yaram moo tànga demal tànga jiri. baal naa la loo fi def. alaaji suluku yow xanaa yëgulu lu xew benn waay moo buga ku duga si këram nga baloo la ko tey si guddi kër gi dafa fay 100 000 francs téeméeri junni ku bale kër gi. téeméeri junni si bale kese. nijaay defal nànk yow chef de quartier yow kër gi fan la ne. kër gi mu jakaarloo ko ak terrain bu xale yi di petit kaaw ci wetu àll bi. nijaay bul dem de kër googu dégg naa ku fa dugg bi timis passé dégg naa ay jinne lay dàqa ji. jinne ma femme Dumbe man ñàkk laa gën a ragal si jinne dinaa gis téeméeri junni nga may wax ay waxu jinne yow mais un jinne plus un jinne égale 2 jinne est-ce que xam nga ni un ancien combattant égale 4 jinne. et chef de quartier nangu naa wan ma kër gi yow. hey alaaji suluku man demuli de man ma tegateel la kër gi ba nga xam kër gi mais man demuli de wala sax ma jox la numéro waa ji jëlal 77 di. waaye mën naa ko bale kay loolu lu ndaw la ci man bale kase kañ nga bëgg ma bale ko kay laa lay laaj wala ma dem bale ko léegi après timis baax na léegi xaalis bi nag danga may dugalal 50 000 su ma paree nga jox ma 50 000 waaw ok baax na dégg naa la à ce soir inshallah après timis thank you. nijaay yow ku dëgër bopp nga. Ndumbe laajuma la tëjal sa làmmeñ waaye maa koy bale ji laa la wax ancien combattant day moroomu jinne un ancien combattant égale 4 jinne wala doo dégg. xaaral ma waaxu man waxtum cat dem bale kër gi ñu envoyé ma samay fukki jinne yi des waa comme côté bii nii la mel man de fii mosuma fee jaar tëb man fii dama fay gisul nit sax xanaa gars yi seen biir kër yi lañ nekk. Vous savez ce qui va... Dumbe damaa yaakaar ni daf maa soxore quoi 100 000 francs ci bale kase mu ne ma bul dem xaaral ba ma bale ba jël samay téeméeri junni tey moom raw na ma mais xam naa suba moom ay ginaar laay reeree avec du mayonnaise dans le côté. xoolal lii kër gu ndaw gi dafa la ñuy wax fii duma fi sax def 2 minutes dama koy dóor taf dem sama yoon. waaye kër gi bari na ay lëng de mais sama yoon nekkul ci lëng naa bale rek dem sama yoon. Suluxu sama tur laa dégg non kenn woowu ma parce que fii man kese maa fi nekk xam naa ngelaw li la. Suluxu balax ana kii wax ak man jëndal ma xool la man tàppatuma jinne de maa ngi nii. xaw ma yaa ngi nii xaw ma man tapatuma jinne de bi may ñëw lañ ma wax fii am na ay jinne mais man mënoo leen si man dara avant may ñëw laa tari samay ayatul kursi. Alaaji Suluxu lu tax nga dugg sama kër te fëggoo. mo fëgg kese
loolu kay duñu boole bàyyil ma baleel la sa kër ba pare may la ñaari junni xanaa loolu neex na alaaji suluxu tey dama lay soppi bay way sama ndey génn leen mer jinne bi daf ma bëgg a soppi bay tey di nga bàyyi bëgg xaalis wuyaayoy bàyyi naa bëgg xaalis mer jinne waxal ceeli yi seen yoon nekku si buñ si dugg wax leen nañ bàyyi sama ndel bi ñuy cof Ran has a move. kii di ñëw du lay Genzman kii dal su mandé koñ bi kenn du fi am jàmm Ran to the city, black side, money calling. Me not on my way because they wanna get it starting. Well, I trust myself, so I've been there to trust nobody. Running my spot. xaw ma potu sambul xaw ma potu ndaal rombal de na nga fexe ba bul fi taxaw Assalamualaikum. Perselo ko bapi abay. kan mooy bopp yaboy yow waa man waa koñ bi lu tax ñu yab ma léegi daal bopp yaboy la ma ñëpp di woowee Bapi abay, nakamu? Yang kep sa cingkom. xolal laay Genzman du ma sa morom de wax naa la bul ma waxati sa waxu bandi yooyu Wagrawul, jagalo. No def, yang tok. yow laay Genzman yow mënoo bàyyi mandi foo jóge nii Fuma joge. Waman, fuma joge sax. man ngay laaj fi nga jóge yow mënoo xam foo jóge parce que da nga am mandi Mande. Kan mau mande? Mande umade. Dama kalam teko rek. SB, mangi. Yow man per, man mangi fan sax. Yow la kan? laay Genzman yaa ngi sama buntu kër man la sa baay suluxu Suluxu bapu ya boy, wax nga dëgg. Sama xel mo ngi soga ñëw. waa baax na comme ça xel mi ngi soog a ñëw rek baax na mën nga dem sa yoon Dedet. Yow la soxla woon? man mii Waaw. waa baax na waxal gaaw loo may doyee damay dem jàkka ja Xam nga kursu mbaam boobu amoon fi. Boobu noonu rek te mbaam bi bañoon daw. xam naa ko kay mooy mbaamu xale bi bañoon daw loolu kay Sénégal yëpp yëg nañu ko Kursu boobu nag laa bëgg a bokk dewen. kon yow da ngaa am mbaam laay Genzman Voilà nag. Loolu moo tax ma ñëw si yow. laay Genzman jarul ngay eggali de mënuma la utal mbaam Dedet. Du loolu de. Bëgguma mbaam. Mbaam saay-saay la. Mën naa ñëw ba jour ba mu bañ a daw comme ni mu defoon boy bi. léegi kon loo bëgg yow Yow si boppam laa bëgg nga ñëw nekk sama mbaam jour ba. Lan la? Dangaa nduroog mbaam di. Dama lay pentir rek yegg sa kaw. laay Genzman bul dem de xaar ma ñëw dafa am lu ma lay jox Ok père, maa ngi lay góolu. Aja, père suluxu bapu ya boy. bu ma la jàppee rek teg sa lu bon da ngay jaay réew Bakal de génn leen. Père mer na de. Bapu ya boy mer na. waaye yéen kii moom xanaa mandiwul mandi ba pare di daw nii rek ku mandi kay da ngay jayax-jayaxi Père kaay lu tax nga taxaw doo ma dàq ji dangaa yaakaar ni dama dof ma dàq ji la nga dugg ci àll bi ma lay topp xam naa la ñaay bi yëpp ay jaasi nga ko miine ak ay paaka waa léegi maa ne suluxu bopp yaboy bopp yabooy ak bopp konkorong laa ci yemale du tax ma dugg ci àll bi de xool ko ak ndal bu set bi boo duggee si àll bi dama lay tega yow dofuma nag bay dugg xam naa la ñaay bi sa kër la façon arme bu ne denc nga ko fi laajuma la waa léegi maa ne suluxu mbaam yow laa bëgg nga nekk sama mbaam si course bi di ñëw par force jëlal seen waa kër xanaa sa papa nekku fa koy waxal jàppal ma ko jàppal way sama ndeyay génn leen waa koñ bi génn leen balaa mu maa jàpp wayaa yooy jàppal ma ko jàppal wayaa yooy Ali. Assalamualaikum. Père suluxu. waa kii du boy séeréer yow may boy bàyyi nga ma de Père bàyyiwuma la sax. Tay liggéey bi moo bari aw ma jot quoi. kon baax na liggéey de moom moo wóor Waaw moo wóor de.
waa père am nga lan moo ma fi indi. mbaa jàmm la. ah yow kat laay laaj mbaa jam la. yow kat dem dama la seen nga am koy takk ji ma seen la foofu ci boutique Pulo ngay daw. kon gis nga ma boy séeréer. waaw gis la kay moo tax ma ne la gis naa la. laay gees man laa doon dàq ji. laay gees man waa père Zuluku doo bàyyi mandikat boobu nga noppal sa bopp laay gees man mandikat la de lay sonal rek. dangaa xam lu mu ma wax. lan la wax. nee na dafa bokk course mbaam te man la bëgg ma nekk mbaamam mu yëg sama kaw may daw. ah père kooku mandikat la bul di déglu ay waxam. yamul foofu de fii la nekk nan ma ay suluxu bopp ya boy ak lu ne. yow boy séeréer looy ree. dara père reetaanu ma dara. xaaral ba ñëw dem comme gis naa la loolu rek laa la doon laaj suma père nga. waa baax na nga nuyul ma waa kër ga. da nga bàyyi dañ kumpa nag. ok dinaa bàyyi dañ kumba suluxu bopp ya boy. hey. dama juum de baal ma père. taxawal doo ci génnee noonu de. bu yeboo bul sonal sa bopp fas yi maa ko ëpp condition fuuf. taxawal doo ci génnee noonu de. suluxu nag yaa ngi sonal sa bopp bu dee ku la wax bopp yaboy nga daxaji ko di nga sonn de maa ne suluxu bopp yaboy sax. dégg naa la de ana nga kan ma mu wax bopp yaboy. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen.